Imagination est un pouvoir. Imagination da nga ciy liggéey li nga nekk di ko janeer di ko xalaat di gis sa bopp foo xam ni fu neex la di gis sa bopp ci li nga bëgg di gis sa bopp ci li nga soxla am ci sa àdduna di xalaat kër di xalaat njaboot ju barkeel di xalaat doon nit ki nga bëgg doon di xalaat am influence ci sa àdduna di xalaat loolu te ñëwagul nga nekk di ko xalaat dans ton monde céleste maanaam fi nga xam ne yow rek yaa ko mën a gis da nga war a léegi nag jàpp ni gëm ni loolu nga nekk noonu di xalaat di ko gis fu kenn gisul dina ñëw ci sa àdduna ngëm-ngëm rek nga soxla ngëm-ngëm nga soxla pour loolu nga xam ne yaa ngi ko gis te bëgg ko am ci sa àdduna da nga war a jàpp ni am na ba noppi ngëm-ngëm rek koy mottali. Khadimgueyepms positive mindset. Be positive guys. Nekkal ku positif ci sa àdduna nekkal ku positif ci liy ñëw suba ndax ragal ñeme sunu borom la li nga xam ne ñëwagul amul dara loo ci ragal kon na nga rafet njort ci sa bopp te xam ne lépp loo bëgg te gëm ko amul dara loo la koy tere am. Khadimgueyepms positive mindset. Share guys our videos, like our videos, and see you to our next one. Take care.